Respect les patriotes, jërëjëf patriotes yi. Le combat continue. Le président Ousmane Sonko du ñu gën a gore. On a eu à compris ban justice la ñu am yan magistrat la ñu am ak ban état la ñu am ak ñan ñooñu ay diriger. Grâce à Ousmane Sonko on a fait la découverte de beaucoup de choses sur un état, sur un gouvernement. Jërëjëf le président Ousmane Sonko. Patriotes yi fëgg leen seen dënn wax leen Dieu merci. Vous avez porté le combat te ba léegi dañu continuer di porter combat bi grâce à nous bu du woon ñun ak les avocats d'Ousmane Sonko kon instant bii gars yi pare woon nañ ci affaire Ousmane Sonko bu yàgg mais la fekk ñu ne dem jàkkaarloo ak ñoom pare pour dee jox leen suñu ay bakkan malgré lu ñuy def di rey nit ñi di tëj nit ñi ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom wan leen ñu ragaluñu loolu moo tax ils n'ont pas osé de débarrasser de Ousmane Sonko ba fii ñu toll nii démb lu extraordinaire moo am ci Sénégal.